mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi fii ci Touba la Sainte ci barab bi ñuy duppee gaar bu mag mbokk yi ñu ngi jéggalooti bu baax ci image yi ngeen di waaj a gis di ay image yoo xam ne ni yu xaw a métti la caw gisin ndax ay gone tout tànk ak Serigne Touba ni mu fonke woon ndaw ak li Serigne Touba wax ci ndaw ak li Serigne Touba def ci ndaw ci dëkkam boobu lañu fi abandonné benn barab boo xam ne ni njabootu Serigne Touba gi ñoo gisoon yërmande gi jëm ci taalibe yi gis marché bi ni mu xatee Serigne Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal mu décentraliser marché yi Jannatul Mahwa Ngiraneen Kër Ñang quartier bu nekk mu sampaleen op marché ak seen pénc fii ci gaar bi mbokk yi marché gaar bi ñëpp di ko dégg nii lañ ko def abandonné ko ay ndaw ay tuut tànk yoo xam ne kenn taxawul leen ay tuut tànk yoo xam ne nii dañu leen seetaan ay tuut tànk yoo xam ne ñoom fii mooy seen empire fii mooy seenu Touba mbokk yi di tux di gaz di agressé fàq seeni kër yi koo ci laaj mu ne la jàng naa alxuraan ba pare koo ci laaj mu ne la wàcc naa koo ci laaj bu la waxee ab turam da ngay tiit mbokk yi nan lañ mën a seetaanee lu mel nii ci dëkk bu sell bi di Touba mbokk yi xool leen les images c'est sans commentaire xool leen Seexuna Gay xam nga dëgg Touba fan ci Touba Tëlu Bees waaw fii ñu la fekk nii fan la fii mooy gaaru mag fii mooy gaaru mag waaw lii nii ay cantine la ay bâtiment waaw kenn lañ ko fi demoon xawma nag fi laa ko fekk wax dëgg yàlla ndax man njëriñ laa jàng alxuraan waaw jàng alxuraan ba ñibbi si dëkk bi jàng naa ba ñibbi si waaw tërbiyo naa mooy kii ma la wax nii Serigne Fall Serigne Bassirou waaw léegi yow fii loo fi def ci dëkk fii dama fee jaar dafi toog am na nag ay gone yi fi nekk di tux di gees fii nii ci barab bi waaw am na waaw ñu si ëpp fii leen dëkk si dëkk bi dañoo daw daara gone yi ndaw fi ëpp am na nag ñu fi ñëw di tux si waaw am ñoo xamante ne ni ay liggéeykat lañ ni fi ñëw di tux si dem ñibbi seen yoon waaw waaye gone yi si ëpp dañoo daw daara seen bàyyi leen seet ñu nekk fi di gens am na fi tamit ñoo xamante ni amuñu liggéey te bëgg nañ liggéey te amuñu ko am na ñoo xamante ni buñ am na ma soo jël ba amoon jaay jël man maçon laa woon waaye instant yi liggéeyatuma dara. man de wax dëgg yàlla au delà daan liggéey suñ place moom dama fa daan dem xaw ma nag lu ma fa jëlee damay jékki-jékki rek dem sama mbokk ngi fi suro sama maama ngi fi buñ ko si laaj baar lay liggéeyee Omar Cissé Baye Omar Cissé sama yaay ñu ngi ndar Angaltal Jaminaar man de wax dëgg yàlla lan mooy sama problème dama seen place daal mënu ma faa toog damay dem ak ñëw rek mooy la sama xel mu lay ma fii xam naa fa waaw fii daal nit ñi fi nekk ku nekk sa soxlaa fi indi moom ñii ku nekk li ngay dox ñii dañuy tox ñii ku nekk daal li ngay dox. ñu ko sant lu tax ngeen di lu tax xëyu leen dem liggéey. man de wax dëgg yàlla seen place a ngi nii buntu ko laaj baara xam ma lan moo ma fa teree dem liggéey uude laay def ak ma ko man trop du bëgg lu yomb de du bëgg lu yomb de ay naqaru àddina rek ak kër mooy loolu waaw sama tante laa nekkal ak sama maam sama ndey ak sama baay ñu ngi ndar Angaltal Jaminaar fii laa nekk soro fi man fii lan ma joxe sama maam Baye Omar Cissé fii lan ma joxe jàng naa alxuraan franco arabe laa doon jàng école Serigne Cheikh Gaïndé
loo mu sëñ Mataar Binta Lo. léegi nga bàyyi jàng wuute. waaw mën nga mëcc bi. torop lu ma ci bëgg a def dama koy def lu ma ci bëgg a def dama koy def. waaye bu fekkee ne boo liggéeyee loo am ñëw fii kay. sëñ bi déet moom bu ma amee place toog fixe kay am ko ma dimbale kay damay liggéey. taalibe Serigne Saliou. yow xanaa fii yow yaay chef bi fii. non non man fii moom du ma chef dama fay jaar nii rek. damay bay ñibi lambay su ma bayee ba dikk damay laawas su ma laawaasee après daal di nekk sama métier. maa ngi raxasee hôpital 28. hôpital 28 heure bi nga ñëw fii. waaw damay entraîné waaw. lan entraînement ban ngay def. damay football damay appuyer avant damay dem lépp. da ngay toog tuuti. non damay tox cigarette nag moom. gaz moom du ma ko def waaye damay tox cigarette. man def naa koso at. def naa koso at tuumal lañ ma def. ma dem koso at dañ ma tuumal na man damaa jël booy dafa ni waay sa loxo waay. dañ ma tuumal na man damaa jënd téléphone jàmbur te jënd ma ko. yaa ngi dégg ñu tuumal ma si ma tëj ci at. Abdou Mbacke Bara Dolly. ak suñ Modou. ak suñ Cheikh. xam nga leen. ñoo ñëpp samay nijaay la. suñ Bara Dolly mii nii. sama maam la. aji Mbacke. mooy sama yaay. Dame Fall. Baye Dame Fall mooy sama papa. Baye Dame Fall mel. yow noo tudd. man Fallou Fall. looy def fii kon yow. man lu may def fii. ñàkk xaalis rek moo indi fii. moom jàmbaar la chaque jour ñibbi seen kër. bu ngoon jotee. maanaam fi ngeen di yendu fu ngeen dajee. dañuy yalwaan fu ngeen di maajaale ci mais yow fu baax nga bokk député yooyu waruloo nekk fii di fi taxawal yooyu nag. député yi lijjanti ñun seen yaay da ngaa jàngul xanaa jàngoo. jàng naa waaw. da ngaa bàyyi jàng. am nga métier. man am naa métier. métier mooy la. kër la. an sa baay yow. dafa gaañ. an sa ndey. dafa gaañ. léegi ku ngeen dëkkal. sama maam. sa maam bu góor wala bu jigéen. jigéen. bu jàngule na ko. man école laa daan jàng kay waaye. jàng daal. waaw. foyam. yaayal mu das yo. kii fu yow foyam. uluhiya. léegi lan moo tax ngeen bàyyi daal. lan. lu tax ngeen bàyyi. man damaa bàyyi daal di jàng école. léegi lu tax nga bàyyi daal. lu tax mu bàyyi. damaa amut ay moyen. moo tax nga bàyyi waaye lu tax ngay jógee Ndaamaatu di ñëw ba fii yow it loo fi def. waaw dama fee ñëw pour football si. football rek moo fi indi. waaw yow doo gën. déedéet. yow doo gën tuuti rek quoi. déedéet duñ ko def. yéen a ngi jàng. dañuy gees. dañuy gees. yow bëri wax doon noppi ngay nekk. kaay yow xam nga yow kaay yow li nga jëloon reesagul kaay. yow rek yaa ngi. ah man damay gees waaw. mais boy yi nag. boy yi. man moom daara laa daan jàng dama daan tër bi kon kii duggul woon. non man tey daara suñ xaadim naar doomu suñ bàkk son doon tey. ku baax kooku lu tax nga jóge fi yooyu. foo jàngee. man maa ngi jàngee daara suñu bas jëng Jurbel jaar naa fa université Sëñ Abdu Lahat nag fa laa mokkale Alxuraan fa laa bindee kaamil sama kaamil Sëñ bi moom Sëñ Fallu laa ko jébbal. waaw moom Sëñ Fallu moom laa jébbal sama kaamil. waaw moo def Touba ca kanam. yow foo dëkk yow. maa ngi dëkk Touba Mbal gi kër Baye Fallou Fall. waaw damay faral di ñëw fii ci. waaw damay faral di ñëw fii damay faral di ñëw ci barab bi waaye nag lépp nag natt suñu borom la. man dama daan marchand ambulant laa daan def waaye suñu borom moom ma natt ma amoon feebaru xel. wéer di xel laa amoon li ma amoon ma jot koo fajoo nii ba suñu borom jeexal xaalis ba fi mu toll nii may ñëw fii bu ma rafet na li mbaaw fajoo naa fa docteur Boissy faj na ma waaye instant bi moom Fatick laay fajoo su ma amee ko ma jàppale nag dinaa jël. léegi li taxoon nga feebar mbaa bàyyi nga ko. waaw bàyyi naa ko waaw. wér na. waaw des fois rek ma. waaw. xam nga defal dàkk rek. xam nga docteur bi uyul. waaw. lu tubaab bi lu fajkat bi baax. waaw. yow mii xam nga ne yaa gën a mën a faj sa bopp. waaw loolu moom dëgg la xam naa dañu naan ñam naa ko neex na banaa ko yomb. dëgg la ndax yaa ngi jéem. maa ngi sabab lu daal yàlla nañu suñu borom boole dimbali. waaye nag dimbali ba tàggali la li may jëfandikoo moom dinaa sant dina gërëm waaye suñu bi nag ñaanal na ma. ngir ba bàyyi ko. waaw ñaanal na ma lu benn du ñaar waaye nag suñu borom xam nga daa bëri doole te saytaane wax dëgg yàlla saytaane daa bëri doole. mais fii fan ngeen di jëlee bon bi ngeen di toog. yii déet bul ma dugal nag. Cheikh Issa Diagne borom lagan lan mu tuddee taalibe bi suñu sooy bu Diagne maa ngi taxaw. yàlla nag mooy bindub jàmm bur yàlla ak ndogalam jaam ak pexem doomu aadama ku ne am na jaar-jaar ku ne am nga jaar-jaar da nga koy dégg sax nit ñi wax famille boo am na tur woo xam ne kii mooy lakkalu koñ bi waaye loolu dañuy ñaan suñu borom dindi ko si ñun ñëpp képp ku ci ne dañuy ñaan yàlla suñu borom dindi ko. mbokk yi ñoo ko gisandoo xale yi de xam ngeen ne dañ leen a abandonné xale yi de xam ngeen ne dañ leen a sàggane mbokk yi moo ne Serigne Touba de
ci ndawam ci la tàmbalee ràññee ko mbokk yi moo ne Serigne Touba de li mu njëkk a liggéey ci ndaw ñi la ko jëmale mbokk yi waaw ndaw ñi fan lañ leen di féetale mbokk yi te koo ci laaj kat mu ne la man de mokkal naa alxuraan koo ci laaj mu ne la wàcc naa koo ci laaj mu ne la di wéy sama sëriñ koo ci laaj mu ne la Serigne Touba fii nga xam ne yërmande taxoon Serigne Saliou dagg ko marché ñi nga xam ne dañoo am doole ñëw jël ko aaki moo ko abandonné ko yenn yi kenn xamul lu muy durool ñi taxoon sëriñ bi natt ko mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci fi mu daan wax naan ab jaaruwaay du jaayikaay ñi daan lal ci mbedd yi ñi daan lal ci place su jàmbur yi mu gis ne marché bi xat na mu faggu fii am ñu am doole ci dëkk bi ñëw jël ko abandonné ko xale yi def ko ni mbokk yi am na image yoo xam ne kenn mënu leen ko wan ci biir dëkk bu sell bi di Touba ana responsable yi man jàpp naa ni image yi sax Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér li muy daj ci yoon wi li muy daj ci ndaw mi dañ ko war a wan Serigne bi ay doom a ngi fii ay sët a ngi fii ay jarbaat a ngi fii te ay punkal ñoo leen fi encadré boo duggee ci biir da ngay yéemu ci yàlla ci cantine abandonné yi ci la ñuy nekk di tux ci la ñuy nekk di gens ci ay xale yu ndaw yoo xam ne nii ñooy ëllëgu réew mi mbokk yi ñu seetaan leen fii am nañu sëñ bi dénk dëkk bi mais kan mooy responsable ci lii suñ leen ne lii ci biir Touba la ci xolu Touba à quelques encablures de la grande mosquée kenn dina ko gëm mbokk yi ce n'est pas normal et ce n'est pas sérieux ñii ñooy ëllëgu réew mi lu tax ñu abandonné leen bàyyi leen ak ay mag ñoo xam ne dañoo irresponsable mais même ñi nga xam ne dañoo seetaan marché bi mel nii c'est des irresponsables mbokk yi lii du dëgg du yoon te ku ko gis sa xol dina métti ku ko gis sa xol dina bon xale yi ñu abandonné fii ñu nekk fi xoolal nit ñi dàqantee ci biir ak caméra bi nga xam ne bugguñu sax heurter conscience yi ba yenn image yi sax dañ ko bëgg censurer mbokk yi luy jot na trop c'est trop lii ñuy entretenir fii danger la dañ ci jóg nañu raser complètement marché bi mais Touba soxla na fu mu def sapeur pompier Touba soxla na fu mu def service d'hygiène Touba soxla na ay barab yu yaatu yoo xam ne nii mën nañ fa defal xale yi formation professionnelle ñu jël lii abandonné ko ay nit ko moom ñu bàyyi xale yi fii ñuy sàcc di agressé nekk ak ay mag yu leen di sàccloo dégg naa ne dañuy nelaw ba ngoon guddi la ñuy ñëw lu sàcc yi xale yi sàcc ñu jënd ko Touba ca kanam ñëw fi def ay lamp xale yi dégg ngeen li ñu wax ñoom ñëpp dégg ngeen situation bi nga xam mais lii ce n'est pas sérieux et dañu war a situer responsable yi lii dañ ko war a dakkal dañu war a yóbbul Sëñ Muntaxa image yi mu gis ko lii warta nekk fii ci biir dëkk bi ñu di ko seetaan kër yaa ngi nii ay borom bi jaboot lañu kenn bëggul sa doom heure bi mu nekk fii di gens di tux ak ay punkal ce n'est pas sérieux dëkk bi nekkul ci ay loxo wala ñi mun ko teg ci seen loxo ils sont pas des responsables nañ ko wax mu leer parce que fii wóor na ma ne mosuñ fee teg seen tànk nañ fu ñëw bu fekkee ne am nañ conscience nañ ñëw xool fii di fi xale yi nekkee